mbokk yi loolu nag dañ koy dooree ak Le Soleil xëtam bu njëkk nag mu fësal nag yàlla développement mu ne la fondation Bill Gates nag dana appuyer dana jàppale Sénégal rek ci plan émergent loolu nag daal Macky Sall nag noppi ne nag daal développé ay nag partenariat yoo xam ne nag day am solo lool ci wàllu njàng mu kawe juróom-ñeenti milliards yoo xam ne nag danañ ko nag daal dugal ngir nag tabax ay centre ak ay résidence universitaire loolu nag Le Soleil fësal ci xëtam bu njëkk ba tey rek tamit promulgation loi sur la baisse du loyer maanaam daal wàllu loi bi nga xam ne mooy wàññi nag loyer bi Macky Sall nag joxe na ci daal maanaam daal ndigalam wala accordam lu jëm ci nag daal wàllu université yi nga xam ne ko war a yokk fii état bi nag dégagé lu mat juróomi milliards loolu Sud Quotidien fësal Direct Info nag moom nee na daal juróomi ministres yoo xam ne nag nee na dañ leen daal waxoon ne daal daf seen loxo dafa seetu ci daal coowul suuf ci mbaan Macky Sall nag daal ginnaaw bu mu meree ba rek daal ban ci amee information nag moom fa nga xam ne ñëw ci dëkk bi Sénégal jamono yi waaye nag bi mu laajee ba mujj nag daal laaj ndekete yu loolu du woon nag amul woon ndax ministre yi daal ñoom mbir mi sax musu am kon affaire boobu daal dañ ko waxoon rek waaye nag du woon loo xam ne daal dafa nu méngoo ak li am ba tey rek tamit ci nag li nga xam ne nag daal wàllu nag grévistes yi nag fële ci kon DPV moom nag nguur gi daal dafa leen bëgg a jëlee foofu ñuy grévistes la fin ñu ñëw nag ci libération ak coowul nag Aïda Ndiong nga xam ne nag moom daal libération nee na fësal ko ak photo moom nag waa sûreté urbaine ginnaaw nag ban dee CBAO demande nañ ci këram rek dool duñ fa xool nag ndax daal làqu fa dara ba tey tamit populaire loolu fësal mu ne nag daal DG bu CBAO moom nag na mbiru Aïda Ndiong moom nag nee na daal lu nag dëgg gi du nag li nga xam ne daal mooy lu ñuy teg ci kaw place publique bi ñoom sax nee na nag violé wuñ loi bi waa ñi nga xam ne mooy directeur bu banque CBAO ba tey tamit daal ki nga xam ne mooy nag Aïda Ndiong populaire nee na daal demande nañ këram gendarmerie demande nañ këram ci HLM ngir di ko fouillé ba tey observateur tamit lu mel noonu la fësal moom nag nee na daal gendarmerie dem na nag ci kër Aïda Ndiong doon ko perquisitionné ba tey lu jëm ci wàllu nag coowul xaalis boo xam ne dañ ko am ci amul lay CREI yi nag nee na daal am na plan B ñoom nag daan seeti ay kilifa dina ak autorité politique ay partenaires étrangers ngir nag daal abandonné li nga xam ne mooy traque bi ba tey tamit ci wàllu nag li nga xam ne mooy locataires yi moom daal moom fi ne nii nouveau prix nag daal ci weeru teel dee bi rek dana tàmbali ko kon nag mu mel ni ku war daan fay daal junni bu demul weeru dee mën nga fay daal bu fekkee ak nga kii daal dana wàññi ku baax ci wàllu lamb Balla Gaye 1 nekkoon fi mbër moom nag wax na xalaatam ci diggante Modou Lo ak Eumeu Sène moom daal nee na Modou Lo 15% la am ci chance de gagner Eumeu Sène moom daal comme dafa mel ni daal Modou Lo daal pour mu gagner nag Eumeu Sène dafay trop quotidien le quotidien moom précision man daal nee na nag gendarme yi demande na foofu ci kër Aïda Ndiong di ko xooli am na nag nee na ay documents yoo xam ne daal dañ ko faa nag jël loolu nag la kon quotidien fësal ba tey tamit li nga xam ne mooy enquête moom it nag daal du jëm ci wàllu nag mbiru coow 47 milliards yi Aïda Ndiong nag leen daal dévalisé par la sûreté urbaine ay documents yoo xam ne documents confidentiels yoo xam ne fekk nañ ko ci këram Anne Maris démb loolu tey tamit ki nga xam ne mooy procureur nag daf ko bëgg daal mu wax ko li nekk ci biir loolu nag la fësal as tamit moom laas kon quotidien laas moom fësal nag daal ay affectation ak ay nomination ci direction générale des impôts et domaines liggéeykat yi nag nee na daal dafa mel ni li nga xam ne am foofu daal du amul jaarul yoon wala daal dafa mel ni nag dañ ko def ci affaire yaamaneex rek fësal foofu ñoom it waa as fësalal rek daal neen li nga xam ne mooy gendarme yi dem bi nu dem ci kër Aïda Ndiong foofu daal dañ fa yóbbu woon sax ay détecteur de métal maanaam daal ngir xool ndax amul dal ay lu mu or wala yu demee ni kon lu mu làq ci biir kër gi Walf Fadjri lañuy jeexale ak nag daal retard ci aliment dans tous les secteurs Macky ak Mimi ñoom nag ñoo ngi daal baral seen nag doxin muy accélérer la cadence loolu nag la fësal Amadou Kane Diallo nag nekkoon ancien ministre conseiller bu Wade moom nag nee na daal moom du mosoon nag transhumé man daal mosoo jógee période de beneen parti mbokk yi faram-fàcce bi mi lay nekk aron